boobu maa ngi laal Pikine waa gaa yi ngi aj drapeau Pikine ba di ko jox Boy Niang ah drapeau yow lañ ko jox ndeysaan ko ñu ko am seen neexoon na micro yi dafa bari woon mënu ma tey yëpp Kassira ala Kassira gaa ngi daw ceeb naa baax ceeb ko moom yi may lamb na est-ce que Ama Baldé dina ñëw loolu question la Abou. est-ce que Ama Baldé dina ñëw Sénégal Ama Baldé. Ama Baldé dem mu ngi ci lamb ji ñëw na mu ngi dem ñëw ci lamb ji ah bu amul empêchement mën naa mu ñëw. cey Pikine ndax lépp Pikine la. cey Pikine waaw. ndeysaan nga nag Père Diaw yóbbante na ma ci yow. Père Diaw ndeysaan. ndeysaan nee na dafa ànd ak yow ci li nga def. ndeysaan ndax ragal Père day xañee wërsëg. dëgg la li nga def am nga ci droit bu la ci kenn ŋaañu. ndeysaan loolu ay waxam la moom Père Diaw. ndeysaan ay nee na leen rek moo ko métti mooy que da ngaa nanguwul ndam li. da nga war a ni sox moo daan da nga war a ni desal moo daan sox. mais bu ko yàqee. moom sama père la bu baax la. Père Diaw nit ku baax la ndeysaan suma papa la yàlla yàlla guddal fanam moom Père Diaw amiin yaa rabbi. ma ko jàmm tey sama téléphone fu ne lay sonné sànq ba léegi wallaay ndeysaan. ñu bari am na ñu ma ab yaa waroo jooy boo jooy dañuy jooy yow nag jooy dara yomb Abou. waaw man la fi waajee fam fu ma toll ndeysaan. waaw sox sama nit la ñëw de. waaw day ñëwaat nag grand champion waaw jàmbaar. sànq ñu ngi si phase bu am solo waaw. maa ngi si phase Pikine jamono ji soxla ndam Pikine soxla ndam ak jamono ji crise bi am Pikine lan la waaw noonu sport la. waaw dañ dem daan muy neex. kon bu liy ñëwee dañ koy xamee ni sport moo demee noonu rek. dëgg la waaw daan ak daan moo ànd. mais loolu yëpp ñu ñàkk tey yàlla na ko yàlla def ndam jox ko Boy Niang tey mu doon ndam loo xam ne fàtte yi fàtte loolu lépp incha allah. ngeen jël drapeau bi def ko Boy Niang jox ko lan la koy def waaw parce que loolu dañ koy ñaax rek xamul ni tey doomu Pikine la tey moom moo porté drapeau Pikine kon ñëpp dañuy ànd ak moom parce que ndam li Pikine na ko soxla voilà tey titre lay bëre yàlla titre bi yegg si incha allah ci kàttanu yàlla roi des arènes bi duggaat Pikine incha allah. muy bëre mbër moo xamante ne nii kenn mënu ko natable ci côté li nga xamante ne mooy ci côté bëreem ak ci côté li nga xamante ne côté xeexam mais ñëpp xam nañ ne Boy Niang mbër daa ko xeex ci làmb moo loolu ne ko xeexu boxe ak xeexu bëre du benn loolu yan ñaa ngi ciy def ci wax yooyu waaw Modou Lo champion la champion bu confirmé la waaw ñun gëm nañ nangul nañ ko champion te mooy roi des arènes su nekkul woon daanaan du ko nekk te ku mu jëlee roi bi rek war na tax gars yi xam ni daanaan la ok kon nag sport mu moo demee noonu mais lii nekk nii muy combat bi nga xam ne mu ñu war a jongante ak Modou Lo yàlla mi yor ndam ñu koy ñaan ndam yàlla nañu ko yàlla suñu borom defal tey suñu doole suñu kattan ak suñu xam-xam yëpp waaw ñu ngi koy waa ñi ngi waajal ñi ngi waajal bu baax ñi ngi waajal incha allah yàlla def ndam incha allah jaajëf gars yi. ay si nga l'an 2000 gars yi mais en 2000 maa ngi lay nuyu. moo ko waxaat naa ko damay waxaat rek. l'an 2000 si loo ne. maa ngi sant yàlla bu baax. mais lan la lu gars yi di xaar ci yow. ah lan la lu gars yi di non xaar ñoo ngi si lu ñu war a nekk ñoo ngi entraîné bu baax. tey jii rek def naa 2 séances soo ko dem joobi. waaw ñoo ngi liggéey bu baax di xaar gars yi. takkusaan ci lamb. waaw maa la ko gën a namm. l'an 2000 ñu amoon ci Kalafa Kees. chaque jour gars yi dañ ma koy laaj. moom Demba Diop. noonu la demee non damay ñëwaat léegi damay laal si booy yi. dëgg la damay laal si booy yi nokkatu leen incha allah. dëgg la incha allah waaw nokkatu waaw. l'an 2000 booy bari nañ doole fan non booy maa ngi gën a ëpp doole foofu bokkul sax. mais Pikine ci lamb temps yi lan la. waaw mais dara xam nga lamb sport noonu la quoi souvent day yëg di wàcc. mais lundi lépp jeex incha allahu rabi. lundi incha allah. ñoo ngi ñaan képp waay nekk di dégg kaddu bi rek. ñu ñaanal booy bi yàlla may ko ndam.
kon loolu rongoñ fer. déggoo li ma la wax fépp fu waay nekk di dégg kàddu bi ak koo mën a doon ñoo ngi lay ñaanal jàmm ak wér ak tawxeer di la wax nga ñaanal ñu suñu booy bi suñu rakk bi yàlla defal ko ndam muy ni ko Pikine parce que dañ ko soxla fu waay nekk rek waaw ñoo ngi lay bëggee waaw bëggee jaajëf. koo koy l'an 2000 waay mais Boy Niang mu ngi def ay cour box mu ngi door ay gauche droite cour box yaa ngay daal oh waay ay cour box lay jëfee mu ngay door cour box ya sama xel dama sax ci seen Boy Niang ma amee 15 ans commencé seen box. à l'âge de 12 ans wala 15 ans. waaw diggante boobu la. waaw. mu nekk ko sànni sax si naan. diggante ma xeex démb la. dëgg la. daa yàgg a bëgg xeex moom Boy Niang. Boy Niang mi narul jàmm de. déedéet. am na lu muy préparé de. Boy Niang mi narul jàmm Cheikh Niang mu ngi ambiance Mbari Fayat ma xam nga Mbari Fayat ma ndeysaan seetu chef juri Ndumbaan baa ngi bala kontu maa ne bàyyi. waaye Cheikh Niang waay beneen séance encore beneen séance encore beneen séance waaye kooku Tapha Kandji la te la tuuba jàmm la woote dama déggoo. waaw la paix mais dama jaaxal tey ci open press bi Pikine tey dañoo génne benn slogan. dëgg la tey boo xoolee. wala waa Kër Gueye la waaw tey boo xoolee tey paay Pikine yi waaw daanaka ñoo xawoon ndoro si ñu sol. waaw aussi. waaw tey boo xoolee Tapha Kandji ak Père Dégol tamit la même chose ñoom ndoro lañu sol. est-ce que xam nga ne benn affaire. waaw. Tapha Kandji man dama koo bëgg ngi jëm Serigne Touba. nit ku baax la. xaw ma lan la mais. waaw. dama koo bëgg te yàlla tax barki Serigne Touba. nit ku baax la moom Tapha Kandji. waaw Tapha ku am kóllëre la. waaw. barke Cheikhul Khadim. walaay. waxee ma ko ngir dara de. dëgg la. barke yonent bi ku am kóllëre mooy Tapha Kandji. nit ku baax la walaay. fu mu ma fekk.